yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dafa wax ci benn xadis boo xamante ne ñëw na ci riyaadu saalihin yonent bi mu ne taxarraw laylatal qadri fi sab'il awaaxiri yonent bu ne mu ne fuglu leen bésu laylatul qadr wala guddig laylatul qadr ci juróom-ñaari fan yi mujj yi. ren nag am benn coïncidence bu garaaw boo xam ne dafa am ci fii ci Sénégal loo xamante ni am nañ njortu ne mën na tasee guddig laylatul qadr ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne guddi gu ñu nëbb la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nañ koy xaar ci juróom-ñaari fan yu mujj yi fii nii nag Sénégal Mawlaaya Cheikh Ahmad Bamba dafa am nu mu jàngalee pour ñu foogloo ko noonu toujours dañuy xool ci ban jour la ñu koor pour ñu xam ban jour la laylatul qadr di tombeel day wax ne bu fekkee ne dimanche la ñu commencé laylatul qadr mu ngi nekk 27e jour ci Ramadan bu fekkee lundi la ñu commencé laylatul qadr mu ngi nekk 19e jour ci Ramadan ainsi de suite ba jour yi jeex yàlla def bu ren bi ñoom ñoo ngi tàmbali dimanche kon le 27 bii nii ci Ramadan mooy tombeek laylatul qadr mu tombeek alxamis bii di ñëw Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom muy wax mu ne laylatul qadr nañ koy xool ci fukki fan yu mujj yi guddi aljuma bi ci tool nañ ko séntu foofu noonu ñu gis ne tamit guddi aljuma bii di ñëw moom mooy tool ci fukki fan yu mujj yi ci laylatul qadr buñ demee Tiwaawan ak yeneen kër yu bëri ñoom ñoo ngi koy séntu rek ci 26e nuit jëm 27e jour mooy ci ñaar fukk ak juróom benn ci guddi jëm ñaar fukk ak juróom-ñaar boobu itam bañ ko xoolee mu tombeek alxamis bii di ñëw kon ñetti xoolin yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a siiw fii ci Sénégal yépp yàlla def na ci at bii nii mu tase kon am nañ ci njort bu rafet ne ku màggal bés boobu noonu amaana nga taseek bésu laylatul qadr bi yàlla di wax ne xayrun min alfi shahr moom moo gën junniy weer c'est équivalent à 83 ans et quelques mois yàlla ci biir suuratul qadr won nañu luy tegtale ne 27e jour amaana mu nekk laylatul qadr ndax boo xoolee laylatul qadr moo ngi ñëw ci alquran ñetti yoon inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xaraf yi nekk ci laylatul qadr boo ko compté 9 la lay jox 9 fois 3 égale 27 moo tax ñu bëri jàpp ne laylatul qadr 27e jour bi lay doon waaye ala kullin nañu xam ne bés yooyu noonu yëpp yi gars yi di nattable ci seen xam-xam ak ci seeni kashfu yàlla defal na Sénégal wala defal na tey weeru kooru ren bi yëpp yooyu tase nañ ci am njort bu rafet yenent bi nag sallallahu alayhi wa sallam waxoon na sayyidatuna Aïcha boo taseeg laylatul qadr del bëri di ñaan naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni mooy yàlla yow kuy baale nga ku bëgg di baale nga yàlla nag ma baal ñoo ngi wax yàlla nañu yàlla may taseeg laylatul qadr bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam